la dund ci trahison ma wuti solution ni cubaloo waaw ndaxte xale bi wéetal na ma te sama maam nee na ndaw ak mu miin yow yaa madame a ngi woote de. non Aliou man talumaay soxna de. parce que sànq fi ñu doon affaire bàyyi ma ko xel sax. bàyyi ko moom mënul gérer li nekk kër gi gérer li nekk fii man maa ngi sama wetu àjjana ji di dégg dara daa si laa ne fi mu toll. si lan la nekk. Mon amour. xanaa s'il te plaît donne-moi une chance bëgg naa la lool s'il te plaît donne-moi une chance bëgg naa la lool love you my chérie my honey wéetal nga ma nam naa say jotaay loolu je t'aime tu m'aimes je pense à toi s'il te plaît donne-moi une chance. J'ai pris le temps de dire ces mots, j'ai pris le temps d'entendre tes mots. Je t'aime et tu le sais, s'il te plaît donne-moi une chance, bébé. Man de suma leeroon ni Abdourass lii la dund ci trahison ma wuti solution ni cubaloo waaw ndaxte xale bi wéetal na ma te sama maam nee na ndaw ak mu miin su ko gisul day weet man de bëgg naa la yow yaa ne ci xol mi xel mi du la fàtte bébé bëgg naa la lool s'il te plaît donne-moi une chance bëgg naa la lool love you my chérie my honey wéetal nga ma nam naa say jotaay loolu je t'aime tu m'aimes je pense à toi s'il te plaît donne-moi une chance baby maa la tooñ nañ tourner page dundu leneen nga baal ma yeah ndax sonn naa li nga def ci man a tax ma topp la je t'aime tu m'aimes je pense à toi s'il te plaît donne-moi une chance baby oh my baby my baby oh my baby baby mi fee bëgg naa la lool s'il te plaît donne-moi une chance bëgg naa la lool sopp naa la lool ma chérie my honey je t'aime tu m'aimes je pense à toi s'il te plaît donne-moi une chance bëgg naa la